lii nu nekk kenn mënu na ci jële dara mënu na ci jële kanam rek la jëm ba bis penc ba kanam rek la jëm du sooxee lii nu nekk kenn mënu na ci jële dara mënu na ci jële kanam rek la jëm ba bis penc ba kanam rek la jëm. bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa sallama tasliman barke borom Tuuba bismil ilahi yanmulluhai bila manahi wala intihai maa ngi sant boromu Tuuba ak xaalifam ba Cheikh Ahmed Muntaxa sadaaji tutina sam xalima damuna sam xel delotuna ci way magal 18 safar dal ma suñ aljanna 18 safar dal ma suñu mbégte ñoo ngi invité képp kuy ministre moo xam métallique wala buwa maa ngi woo képp kuy ministre ak yéen waa assemblée nationale yéen léegkat yi ak riirokat yi ak yéen sinapkat yi bu leen fàtte ñëw waa entreprise yi ak waa poste yi ak waa banque yi ak waa Auchan yi yéen waa Wave ak waa Orange Money ak waa Ria ak waa Senelec kuy maçon jugal kuy oto jalusu moo xam tabaxkat ak raxkat karoka moo xam peinture kat wala commerçant na ñépp ñëw bu kenn tardé ceebu ginaar ak ceebu yàppu ak ceebu nag ak bay xar ak gileem vermicelle am na wala sos am na wala tufe wala macarona wala pasame wala petit pois wala cere yay choisir dal sowag ananas buwa sokane ko magbanana wajal ko maggal Dakar ak jinjeer bu yàgg bi sab daal ñu boole leen dal ci firigo yi kuy di ngat kat ñëwal soo manee yey wallahi soo ñëwee dina siiba muridina sañse yi jolli ak parfo ye xasida yi daal kuy tijaan ba kuy xaadir ba kuy laayeen bul fàtte sa kurus kuy ñaaseen ba kuy waacana ba kuy ñëw bul fàtte andi sa kamin climatiseur yi ak ventilo yi ñu nekk di daw gan ñi di dallu Sëñ Muntaxa yal na fi yàgg lool ku ko wax yal na dundu téeméeri at magal gi ñëpp si bokku yam daal
ndaxte Bamba fépp Bamba partout seen mbokkum jullit seen mbokkum nonga ba Cheikh Gawande moo ko taali sante ko Yàlla sante ko boromu Tuuba wajal ko maggal allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ghayra khadimi wa sallama taslima seen mbokkum jullit seen mbokkum nonga moo ko taalif ñu koy wax Baye Cheikh Gawane Diop mi ngi ko taalif àllarba 8 septembre 2021 ngir waajal màggal gi jërë ngeen jëf. lii nu nekk kenn mënu na ci jële dara mënu na ci jële kanam rek la jëm ba bis penc ba kanam rek la jëm du sooxe lii nu nekk kenn mënu na ci jële dara mënu na ci jële kanam rek la jëm ba bis penc ba kanam rek la jëm